Pokola maa ne ko bu daanee ma jox ko 500.000. waaw daanul mooy wax. déedéet kan la njëkkati loxo daan niil. Pokola daa waroon daan warul Pokola boo amee loolu ci Liss Ndiago moom victoire moom nañu fi léegi xam wax naa ko tey suba. daanul daan niil bu daanoon mu man naa ci sama xarit di ko jox ko xam dafa nii. yow doo ko jox. daan niil. mais Sénégal ñëpp xam nañu yaayam moo la ko dégg. Sénégal ñëpp xam nañu yaayam moo la ko dégg. waaw non man moom laa faral wax naa ko fépp sama mbër yi la bokk yaa ngi dégg mais na bàyyi waa géej waaye ni leen def fan yi bu yàggee dama koy bàyyi. mais dafa am adversaire. lan amu fay adversaire. buy bëri ñoom. mu focus ci ñoom. ne leen wax lu leen neex ñoom ñëpp ñoom Youssou ñoom Fils de Balla ñoom ñëpp buy bëri ñoom ne leen xas. làmb la mais bu bëriwul ak ñoom di leen attaqué. xoolal tey li mu def. mais ndigal la ko attaqué mu ngi ne bëriwul ak ndigal attaqué. mu njëkk a wax. non ba muy bëre. ba pare ni ñu génn def benn émission. ne la naan ay dafa bëgg a dem ci Eric Favre. waaw xam nga yooyu. du fi nit. li tax ñu yëf a jël dem la jóge ci Balla Gaye jox ko yére jox xaay ñu toog waxtaan. waaw mu ñëwaat moom maag moom boobu. lan mais si Eric Favre la bëgg dafa bëgg yokk doole yow lan looy tis Eric Favre lu xew. lu tax lu muy def ci Eric Favre. wax nga dëgg moom du gore. parce que doo Balla Gaye du mokkam. Adama fa la jógee. ah Adama. kuy Adama. ah keroog Adama daa ñëw taxaw stade taxaw ak ay doomi Adama. kuy Adama. xam nga kuy Adama. Tapha Tine. Tapha Tine mi ñëw taxaw stade Adama taxaw ak ay doomi Adama. Adama. na yam fu mu war a yam. sinon naa woo yaayam de yaayam a ngi nii démb rek woon na ma. yaa moo ko dénk yow. waaw kon bu teggee loolu ma teg ko delloowaat ko am lu ñu leer. kon ma delloowaat ko yaayam na bàyyi Balla Gaye na bàyyi géejawaat buy def nii day mel ni day. non Balla Gaye di yaayam la. kon bu mu wax day dem ci Tapha Tine. non demul si Tapha Tine si Eric Favre lay dem. Tapha Tine moomu foofu ñooy faral benn lal. moom Eric Favre Tapha Tine moomu ko de Tapha Tine daa dem fay di entraîné ji. lan daa fay xaalisam dem entraîné ji. yàlla de Tapha Tine xam nga lan la ko Eric Favre di joxee. estati genre Eric Favre daa yor ay bagages ay matériel. waaw yu ñu naan di ponkal ay anabolisant ay protéine léegi dafa jël Tapha Tine def ko benn marketing gis nga Tapha Tine ni mu toll léegi bu demee ci tubaab bi pour jaay leen bagage yooyu wala sénégalais yi day ñëw ne gis ngeen kii ci lay naan ponkal nii léegi jënd leen léegi ñooñu dañuy xool Tapha Tine bëgg a toll ni moom jënd loolu lay doyee Tapha. kon Tapha da nga bëgg wax Tapha entraîné wul daa naan. kan Tapha kon entraîné wul daa naan. gisoo ko mënul sax nooy mënul nooy Balla nag c'est naturel Pokola gis nga bu dof la Pokola nga xam ne xol bi àllum nen day gaaw sol nan naan lii dégg waaw léegi kooku yaayam yow la ko dénk foo koy yóbbu mu dem entraîné. na dem ci coach yu baax yi fii am na coach yu baax Sénégal wala mu dem bu mu dem INSEPS mu dem ci coach yu baax. waaw léegi yow yóbbu ko INSEPS. na wax ak nijaayam Balla Gaye. jaamu si yow. waaw.